قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من اكتسب مالا من مأثم فوصل به رحما أو تصدق به أو أنفقه في سبيل الله جمع ذلك جمعا فقذف به في جهنم. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu wax ni képp ku fàggu alal ci bàkkaar di def liggéey boo xam ne liwut liggéey boo xam ne dafa araam léegi nag alal jooju nga ci am nga def ko ci nga jokk ci mbokk wala nga saraxe ci wala nga def ko ci yoonu yàlla dees na dajale alal jooju ba mu dajaloo ñu sànni ko ak moom ci biir safara.